salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bass Diakhaté ñu gën maa xam ci artiste comédien. tey ñu ngi fii Touba ci nuñ koy mën a waxee rek 24 heures Zikroullah. Pourquoi 24 heures Zikroullah? Vraiment damay wax ne quelquefois c'est une question boo xam ne bii ñëpp war nañ ko xalaat niñ koy xalaatee moo di ne bu ñu xoolee tuuti ci jamono ci gannaaw defoon nañ fi journée xasaayid tey ñu def 24 heures Zikroullah. kon journée xasaayid ci man sama gis-gis day mel ne dañoo dem ba café gi def ci jar yooyu yëpp teg ci waaye tey jii la suukar si dugg ci biir kon bu ñu paree ku nekk mën naa naan café Cheikh Rafal da di moomeelu Serigne Touba ni Touba di nekk moomeelu ni Touba nekk moomeelu Serigne Touba noonu la Cheikh Rafal nekk moomeelu Serigne Touba Cheikh Rafal Serigne Touba dong ko am doo ko gis feneen doo ko dégg feneen ci ñiy jëkk amuta ci ñii fi ne doo ko ci dégg ci keneen kuy ñëw tamit du ko am kon Serigne Touba Cheikh Rafal dañuy commencé di génn seeni nekkin woon ba nit ñi di ko mën a comprendre parce que Cheikh Rafal vraiment idéologie la kenn mënu la expliquer ne nii la mel wala nële la mel yow yaa koy macce rek xam ci fi mu ciy toll xam li nga xam. loolu ñu ci mën a wax lu jàngat. waaw maanaam lii taarix la buy door a am ci yoonu murit waaw taarix moo xam ne kenn du ko fàtte sëñ Mountakha moo fi njëkk a woote ñaari bisu maam Cheikh Rafal kon moom Mbàkke dañ koy ñaanal mu yàgg fi téwér barke borom Touba barke maam Cheikh Rafal sëñ Mountakha yàlla fi yàgg téwér kontaan nañ lool barke Cheikhul Khadim. kii mooy maam Cheikh Rafal di maanaam doom ci sëñ Cheikh Fall Mbor maanaam di conférencier ci maam Cheikh Rafal ndax surtout Serigne Touba yi bu ñu tàntalee moom mooy waxtaan leneen li ma ko bëgg laaj moo di ne du ma ko wax sax ne loo xam ci sa maam déedéet dama koy wax ne ban leçon nga nu mën a jox tey ci bés bi. jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Bachir moo ngi lay nuyu lu bari di sant yàlla bu baax ba doole sant di sant Serigne Touba bu wér ndax bis bi day bis boo xam ne bis la ko mës a am te ki ko def day Serigne Touba li ñu miinoon ci yoon wi mooy murit yi wooteel Serigne Touba waaye Serigne Touba mi wooteel abul muridina ki nga xam ne mooy bàyyib murid yi di Cheikh Ibrahima Fall loolu mën naa ne bis gënu koo kawe ci yoonu murit waaye lim ko wooteel it mooy li gën a màgg ci lu yàlla bind ndax ibaadaat yi muy jaamu yàlla yi lu ci ne dees na ko def ci àddina waaye aljanna genn jaamu rek mooy wéy muy laa ilaha illallah muhammad rasulullah te sëñ Touba dafa wax ne li gën ci lépp murit di def te di ko baril mooy tudd yàlla mu ne te maa ko wax te it faalewuma ku may weddi mu ne yéen ñi nga xam ne nag yéen a may weddi dem leen ca aaya ja nga xam ne moo jiitu wala tujaadilu ahlul kitab xabla wala tujaadilu ahlul kitab muy aaya 44 ak 45 wala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar waaye wala shikrullahi akbar loolu nag moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha wooteel ko murid bu mag ñi ñaan aw fanam gudd ak bu wér ndax sas na Baye Fall yi defal nañu loo xam ne du woon lu nu séntu ndax ñun suñu séntu mooy doon jaamaati Serigne Touba ba bañ koy fekk kon lii mu def delloo njukkal Cheikh Ibrahima Fall ku am xel tuuti dellu ci ginnaaw ci waajuram mu tedd moom muy Cheikh Mouhamadoul Bachir bari na lu nu xam ci yoon wi xam ko ci Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ci Minanul Baaxil Xadim kon bu Serigne Mountakha ñëwee Cheikh Mouhamadoul Bachir bind téere ci Cheikh Ibrahima Fall leeral moom mu ñëw wane loola confirmer ko kon ak cant la goo xam ne képp ku aju ci Cheikh Ibrahima Fall waaye képp ku aju ci yoonu murit amel nga ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha te itam kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas la ta'muruna bil ma'ruf waaye wala tanhawna anil munkar yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne sunu borom dafa wax ne yéenay xeet wi gën ci nit ñi li tax ngeen gën ci nag mooy da ngeen di digal leen lu baax tey tere lu bon te ku ne xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha lépp lu mu tere bi yàlla lépp lu mu digle bi yàlla ak yonent ak Serigne Touba. maam Cheikh loo may wax maam taalibe bi mu jàll seen taalibe ci bés bi. waaw ñun ñëpp fi ne ay donga lañ benn Serigne fi ne muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha
loolu nu muy mel ne. naa ñu doole soññ ko rek doole bëgg sëriñ bi doole ko wóolu doole koo yaakaar mu am cant gu tàmbali te amul fenn fu mu yem di sant mbokki taalibe yëpp nag di la sant yow it bu baax ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne amal nga ko te fu Cheikh Ibra Fall jógee nga jóg muy koor gi ak lu mën a doon kon loolu day dëggal ne sa topp Cheikh Ibra Fall dëgg la ci ñëpp dañ la xamoon ci zikru la tey jii ma gis nga takk ndigg li wax dëgg yàlla di def lu waral loolu maanaam zikru laa bi ku ko def rek ku ko ci yore rek maanaam ñëpp nga ko defal kenn mën a jiite bu kenn xasee di jiite ñëpp topp ci gannaam di aw moo tax fii ne bu benn kàngam yore sikar si sikarkat yëpp topp ci gannaam waaw loolu mooy suñu bëgg-bëgg yëfi jag rek na jag rek ngir jëm Cheikh Ibra Fall. waaw bésu tey bii loo ñu ci mën a am njàngat waxuma la loo ci xam ndax loo ci xam yow la waaye njàngat mi lan la. njàngat mi weesuwul lurul xame ci ni Cheikh Ibra Fall amul morom ndax ki nga xam ne bii ni moo fi nekk sëñ Touba lu mu def sëñ Touba moo ko sant tey jii mooy delloo njukkal Cheikh Ibra kon sëñ Touba mooy delloo njukkal Cheikh Ibra kon ñun ñi nga xam ne ci Cheikh Ibra Fall lañ aju danoo war a gën a sant sëñ Mountakha te di ko ñaanal mu yàgg fi tey gën a góorgóorlu ci ndigal waaw sëñ Bass Diakhaté jërëjëf. jaajëf waay jërëjëf waaw waaw ayub góor ñi Fall bis bi de liñ ci mën a yëg rek mooy bisu dëgg la kalimatul xaq muy baatu laa ilaha illallah dañuy ñaan rek sëriñ Mountakha suñu borom yàggal ko fi sa wéral ko ndax nag moom ba mu jotee liggéey bi rek la wax ne Baye Fall bu dëggal moo ma gën a sama jëmm ji waaye lan mooy Baye Fall bu dëggal moom dafa mës a génn ci Cheikh Ibra Fall mës a génn ci Cheikh Ibra Fall rek la ma sa nekk moo waral mu woote 24 heures bii sa ëpp yéenam ëpp na loolu sax ba sañoon ñëpp dina xam ci Cheikh Ibra Fall moom dañ koy ñaanal suñu borom guddi la forme sooy cëram sëñ Mountakha di ñaanal sama sëriñ bi Cheikh mu xam dama am ak seetlu tuuti moo di ne bisub tey bi sëñ Modou Moustapha njabootam ñoo ko ubbi waaye nag dafa mel ne njabootu Cheikh Moustapha Fall ak Alioune Mbow ñoo koy teel ndax bu ñu paree ci lii xaj na dañuy toog xaar sëñ bi ñaar waaw lan mooy mën a wax ci kër googu ci pencum Paleen xam nga ñoom dañoo bokk sañu xam seenu mbokk xam liñ bokk xam liñ koy ànde moo tax mbokk gi ñu ànde ko nii mu mel tey jotaayam sëñ Cheikh Fall borom Mbawar bi sama yaakaar tey ëllëg wane na ko mbokk googu nag ñi ngi ñaan suñu borom barke seen maam Cheikh Khadim mu sàmmal leen ko téel leen ko te dara bañ cee yàq barke Cheikh Ibrahima Fall laa ko am nañ mbégte lool ba njabootu Cheikh Ibra Fall gi nii ñu ko nosi ko ni ba lépp mel nii ba njaboot gi toog tey war a tëj loolu mbégte la dañu ñaan suñu borom saxal ko barke Cheikh Khadim noo ngi nuyu murit yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di sant ñëpp di jaajëfal ñëpp di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ni ko noonu di ñaanal jëwrinam ji maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Amdi Modou Mbène di ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér di ñaanal kuréel gépp nag mboolem kuréelu Baye Fall yi mboolem buntu kër sunu maam Cheikh Fall mboolem buntu kër maam Cheikh Fall seex yi ñëpp ñu ngi leen di ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak kattan barke maam Cheikh Ibrahima Fall bis bi lu musta am moo am waaye sëriñ bi dañu ku musta def lu kenn def da nga am lu kenn amul sëñ Mountakha daa def lu kenn musta def dana am lu kenn amul dana yegg fu kenn yeggut te it lii jubluwu ci leen lu dul mboolem ñu fi jiitu woon seen pas-pas yi ak seen yéene yi mu yeesalaat ko loolu sëñ Mountakha jublu ñu fi jiitu woon démb ak barki démb doon liggéeyal yàlla seen yéene yi ak seen pas-pas ya moom la bëgg a yeesal nii yeesal goo xamante ni dootul am fu mu yem ndax lii bunt bu ubbiku la bunt nag bu xasee ubbiku dootul tëju ci kër Cheikh Fall lañ ko ubbee ndax Cheikh Fall moo fëggoon bunt bi ubbiku kon moom la ñu fëggaat bunt bi ubbiku na dootul ubbu ñuy ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak sëñ Amdi Modou Mbène ak murid yëpp barke sëñ Fall. am lii taarix la buy door a am ci yoonu murid waaw taarix moo xam ne kenn du ko fàtte sëñ Mountakha moo fi njëkk a woote ñaari bisu maam Cheikh Fall
kon moom Mbacke dañ koy ñaanal mu yàgg fi téwér barke borom Touba barke maam Serap Fall sëñ Mountakha yàlla fi yàgg téwér. dafa am question bu may laaj. waaw bu njëkk ñun taalibe yi. waaw ñoo daan sant. di sant Serigne Touba. waaw tey nag Serigne Touba moo woote. waaw 24 heures. waaw di sant Cheikh Ibrahima Fall. loo ma ciy wax. noo ngi sant bu baax noo ngi ñaanal bu baax sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu tànn wér di ko ñaanal sëñ Amdi Modou Menda di ko ñaanal kull koo xam ne rek njabootu Serigne Touba nga waaw di siyaare itam njabootu sëñ Bass Mor Mbacké ganu bokk di siyaare itam njabootu Cheikh Moudou Abdoulaye Fall Ndar di la siyaare yow itam di siyaare waa site bi di am mbégte lool ci dajale gi nga xam ne sëriñ bi dajale nañu ko fi ngir kat moom dani nanu ñëw tudd yàlla damaa yaakaar ni nag la ma am ni woon ñëw leen sant le ma yàlla ndax lott naa ci di ko sant te ak baaxam rek a tax muy Seexul Xaddim bisam bii nga xam ne moo jàll dani képp koo xam ni sama mbég sa mbég la na nga ñëw sant la ma ci yàlla kon Sëñ Mountakha bu wootee lii daa dellu ca loola rek waaw ñu koy ñaanal Mbàkke mu yàgg fi tànn wér te itam fii boo xoolee ci biir ni mu ci biti ci biir ci bitee ko raw waaw te itam dafa am kilifa gu ma dégg mu wax ni sëriñ bi lim ma defal war ngaa xool yow loo defal sëriñ bi waaw ma ni yoon wi ku ci ne naan sëriñ bi lu ma defal war ngaa xool yow loo defal sëriñ bi waaw moo tax bis bi bisu mbégte maanaam bisu mbégte la Sëñ Mountakha nag mooy borom mbég mi noo ngi am mbégte lool waaw ndax tey Baye Fall yi ngay gis kenn nalawut démb ci 3 heures lan dugg ci kër gi astafurlah 2 heures ba waxtu wi waaw noo ngi sant bu baax tey ñaanal Baye Fall yëpp murid yëpp yàlla na jàmm yàgg ak maam Cheikh li may mujj nag moo di ne dañuy am luñ lay dàkkantale waaw Pape Faye Zikroulah waaw zikkar baa ngi ci waaw àndal ak ñoom rek ca aw bi ñu dégg la yàgga ba la Fall Cheikh Ibrahima Fall la